dañu ñëwoon fii Diourbel nekk ndawu ministère de la femme de la famille et de la protection des enfants bi nga xam ne docteur Fatou Diané Gueye moo ko jiite. ñu ñëw fii nag ci ay consultation régionale mooy ñëw waxtaan ak waa zone bi du ma wax sax consultation régionale mais pôle Diourbel bi nga xam ni dañ fi dajale ñeenti région muy région de Diourbel Kaolack Fatick ak Kaffrine. ñu ñëw fii di waxtaan pour préparer li ñu tuddee assise nationale de l'entrepreneuriat féminin et de l'autonomisation des femmes ndax assise yooyu ministre bi mu ñëwee dafa gis ni état du Sénégal partenaires yi li ñuy def ci xaalis pour autonomisation des femmes bëri na te boobu ba léegi même suñu d'accordee ni am na ay jéego yu bëri ba léegi des na. mu ni nag moom balaa dara nañ ko saytu bi nag dafa commencé ci li ñu doon wax recensement mooy fexe ba xam femmes yi jigéen ñi organisation yi ñu yore fan la ñu nekk ci Sénégal fan la ñu ëppee yan zone la ñu nekk ak lan la ñuy def zone bu nekk lan la ñuy def. loolu ñu def ko di ci remercier autorités administratives yi gouverneurs yi préfets yi sous-préfets yi ñu jàpp ci ba tey jii ñu am benn répertoire bi nga xam ni. mat na 20 ak juróom ëpp na ko ci ay organisation de femmes yu fa nekk biñ leen xoolee aussi ñu gis zone bu nekk lu ñuy def bi ñu xoolee zone bassin arachidier bi ñu gis ni li ci ëpp à part commerce ci mbay lu ñuy yëngatu léegi ñu séddale Sénégal 7 pôles man ma ñëw fii représenter ministère bi ci pôle bi ñu ànd ak suñu ay partenaires muy IPAR di ñu jàppale. bi ñu defee cartographie ba pare ñu ni bon comme Diourbel pôle bassin arachidier bi mbay moo fa ëpp ñoom nañ leen séddee mbay ñoom ñooy saytu entrepreneuriat féminin mais jaaree ko ci mbay mi. et bu le 7 mars jotee ñoom ñooy taxaw devant président de la République wax ni dans le domaine ci domaine mbay mi kat jigéen ñi ciy yëngatu lii ak lii la ñuy daj. et solution yi kat xalaat nañu bu ñu ko defee dinañ ci gën a mën def ay jéego ci loolu nag ñu ñëw ci consultation yi régionale bi fii ci Diourbel dajale fi jigéenu ñetti région yooyu yëpp ñeenti région yi ak fonctionnaires yi fay liggéey su mel na agriculture ARD développement ñu toog pour waxtaane situation entrepreneuriat féminin dans la région surtout nag ci domaine mbay. bu ñu paree ci loolu dañuy def rapport gouverneurs yi dañuy yónnee rapport bi à madame le ministre de la femme ñu remettre que président de la République le 7 mars nag loolu doyul président ni moom dafay ñëw toog jigéenu Sénégal yëpp ñëw jóge ci 14 régions yi pôle bu ne ñëw wax parce que ni ñuy saytoo fi agriculture ña ngay saytu aviculture yarum ginaar ba sa Thiès ña ngay saytu mbayum ceeb ma sa Ndar léegi nag bu ñooñu ñëpp ñëwee ku ci nekk jël parole jigéen ñi ñooy waxal seen bopp devant le président de la République ñun kat ci lii dañ say yëngu ci telle région wala tel pôle lii ak lii moo fa am lii ak lii lañ fay daj lii ak lii kat baax na bëgg nañ ñu gën ko téye lii ak lii sooxe na bëgg nañ ku ñu ci jàppale. su ko defee président bu leen dégloo ba pare moom dina jël ay mesures fortes pour gën a ñoŋal liggéeyu jigéen ñi parce que. Autonomisation des femmes jàppale jigéen ñi tey jii dafa nekk li nga xam ni enjeu de développement la suñu bëggee Sénégal bi ñu bëgg am en 2035 muy ce Sénégal émergent là il faut jigéen ñi bay ci seen waar bu baax a baax loolu moo waraloon suñu teewaay bi tey fii donc ci gouvernance Diourbel. jafe-jafe yi moom dina génn xam naa bu ñu demee ba liggéey bi pare ngoon jafe-jafe yi dina gën a leer ndax déjà ci ministère bi dañuy defee travail préparatoire rek. pour préparer rek gis nañu déjà ñetti jafe-jafe yi nga xam ni jigéenu Sénégal yëpp déjà ñoo ko partagé ñoo ko bokk benn bi te loolu pôle yëpp 7 pôles yi ñu am yëpp ñëpp a ciy liggéey benn bi mooy ressources yi jigéen yi ñuy def ba am ci koom-koom yi bu nee ressource nag xaalis bi mi ngi ci waaye formation bi mi ngi ci suuf si mi ngi ci parce que fii dañuy wax mbay suuf am solo. ñu wax boobu di jafe-jafe bi nga xam ne jigéen ñi dañ koy jànkonteel ñu amati li nga xam ne moom mooy accès au marché jigéen yi bu ñu liggéeyee nu ñuy def pour njaay mi dem parce que mën nga produire mën nga defar lu baax mais foo koy jaayee
loolu itam ñu gis ni problème la bi nga xam ni jigéen ñëpp a koy gàllankoor jigéen ñëpp lay gàllankoor ñëpp a siy wax. beneen bi nag mooy li ñuy wax suñu cosaan ak ay aada li nga xam ni daf si am dafay gàllankoor souvent liggéeyu jigéen ñi. mën naa si joxe benn exemple rek jigéen ñëpp xam nañu que si suñu famille yi ñoom ñoo war yore xale yi fekkee da nga yore njaboot bu sew pour nga jóg liggéey dina jafe xëy na loolu suñu si waxtaanee ni loolu kat contrainte mën nañ ni kat programme case des tout petits bii ñuy def kat nañ ko gën a renforcer pour kat jigéen ñi am fu ñu teg seen njaboot pour mën a liggéeyi muy liggéey loolu mu nekk li nga xam ni aussi gis nañ ni ay gàllankoor la te loolu pôle yëpp dañ siy waxtaan teewul nag zone bu nekk foo dem rek am na ay gàllankoor yu nga xam ni foofu dafa spécifique fii nag xam naa bu ñu liggéeyee ba ngoon dinañu gën a xam bassin arachidier bi jigéen ñi lan mooy seen contrainte bu yu gën a màgg parce que loolu moo waral consultation yi parce que assises yi mënoon nañu toog Dakar rek réfléchir ak techniciens yi def ka mais dañu ni déedéet ministre bi dafa ni nañu dem wax ak communauté yi fii ñi fi jigéen ñi fi nekk fépp lañ jógee si communes yu gën a reculé dans les 4 régions dañu ñëw ñu ni nañ leen déglu ñu waxal seen bopp pour ñu mën leen defal saafara bi war. dañoo daje fii nii ci Diourbel ci benn waxtaan ak ndaje ñu nag ñeenti région yi ñu xam ne ñoo seq li ñu waxee bassin arachidier ñoo seq mbayam gerte mi ñu toog fi tey war a waxtaanee ci mbirum mbay ak luñ ci war a def la mooy transformation yi léegi nag bu ñu waxtaanee pare nag ba ci ngoon gi ci la ñu war a tënk benn téere boo xam ne ci la war a moom la ñu war a wan son excellence monsieur le président xëy na nag jigéen ñi fi na rajo ñoom xam nañ sañu jafe-jafe xam nañ luñ bëgg xam nañ fi ñu bëgg a jëm léegi nag loolu lépp la ñuy waxtaanee sottandi ko tënk ko ci benn document boo xam ne yaakaar na mujj ayib bu ñu war a présenter son excellence monsieur le président dañuy commencé rek mooy di gërëm ñu jógee Dakar nga xam ne ñooy ñëw aussi jàppale ñu pour que lépp mën a antu mën a baax ñooñu aussi mooy la délégation bu jógee le ministère de la femme délégation yi aussi yu jógee ci yeneen régions yi mooy jigéen ñu jógee ci yeneen région aussi di leen gërëm di leen sant xam ne li yëpp ñu ñoo ko bokk du pour région Diourbel mais pour ñeenti régions yi la yaakaar naa vraiment loolu aussi amoon na leen sant amoon na leen gërëm di ñaan nag vraiment que d'ici fin de journée bi fii ak 6 heures 19 heures lépp lu ci séntu yàlla suñu borom ko defal je crois que loolu moo ci am solo.